أعوذ بالله من ميل غير الله ومن su ko defee ñu jox kàddu gi Serigne Fallou Diba moom mi nga xamante ne moo nekk fii ci Patte d'Oie Impôts et Domaines boole koog liggéey ba nekk ca Parcelles Unité 10 boole koog ab liggéeyam boole koog mbooleem yëngatu ak xuru ji muy def di ko jaamu boromam te dara sooxewut muy koo xam ne bari na ay waxtaan yi ñuy def moom moo koy taxawee di koo xam ne bindkat la bind na ay téere yu bari gëstukat la jàngkat la jàngalekat la di cheikhu taxlim day jàngale di cheikhu tarbiya day yare kon ñu koy ñaanal suñu borom yokk ko lool guddal fanam lool moom ak mbooleem ay rakkam ak i magam ñoom suñu Diba ji ñoom sëñ Mouhamadou Modou Diba ñoom sëñ Baye Cheikh ñoom ñëpp dañoo sóobu ci leeru yàlla doon taalibe sëñ Mbàkke Abdoulahi jàng alxuraan jàng nasaraan boole ñaar yëpp di ko doxal te dara sooxewut kon yàlla sàmm leen bu baax a baax te yëkkati leen ñoom nag lañ fekk si ci njiital Serigne Fallou Diba di jëwriñ sëñ Mbàkke Abdoulahi mu boole kook say xoom Cheikh Mouhamadoul Bachir mooy yàlla ko yàlla yollu guddal fanam te yokk wéram su ko defee sëñ Fallou bismillah. alhamdulillah asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyoo bu baax di ziyaare tey joxe orma bu baax di tuub tey jéggalu bu baax a baax di jiital nag ci nuyoo bi ak ziyaare bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala dolli ko wér te yàggal ko fi liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba maamam di ko liggéeyal lislaam ñu ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu yàggal ko fi kàttanal ko mu dund ba mottali yéene jooju te ñu ànd ko ak moom di ziyaare bu baax itam Cheikhuna sëriñ Mbàkke Abdoulahi ku sell ki di suñu sëriñ di suñu kilifa di ko ormaal bu baax te yeesal suñu jaayante ak moom di ñaan suñu borom yokk ko ay leer ki ngërëm te saxal ñu ci ànd ak moom fi dunya wal axira yoon wi nga xam ne ci lañu ànd ak moom mu yoonu ngërëmu suñu borom tabaaraka wa taala àgg ci yàlla am ay cër ci suñu borom ñi ngi ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex ñun ñëpp ba ñu àgg ca gën jaa mati ak gën jaa rafeti ak gin kàddu gi nag dañ koy def ñetti pàcc benn pàcc bi dañ koy jëmale ci sant waaw sant geneen gi dañ koy jëmale ci teewlu ak settantal ci kàddu yu sell yi fi jug waaye mujj gi tam day delluwaat ci ak cant rek cant gi nag dañ ci jiital sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom yàlla subhanahu wa taala moo ñu sàkk moo ñu bind moo ñu moom ñay wax la yonent yàlla Suleymaan waxoon rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala waliday wa an a'mala salihan tardaahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin ñuy sof suñu cant foofu noonu suñ borom bi nga xam ne moo ñu bind moo ñu moom moo ñu bind moom kese te bi ñuy bind kenn fekkewu ko moo ñu moomeel gu mat sëkk loolu sëñ Mbàkke Abdoulahi moo ñu ko wax moo ñu ko sa te moo ñu ko fasloo moo ñu ko jàppaloo moo ñu wax ñu ne yàlla moo leen bind te bi mu leen di bind kenn fekkewu ko yàlla moo leen moom te moo leen moom moomeel gu mat sëkk loolu nag di kàddu gu dëgër goo xam ne fu ñu toll suñu xol da koy yóbbuloo kon ñi ngi sant bu baax sunu borom tabaaraka wa taala di julli ci Seydina Muhammad mi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallama tey bu lislaam agsee ci ñun moom moo daj coono yu nekk mook saxaaba yi mu ko àndaloon ba tey ñun ñu jot ci barke bu kawe bii nga xam ne moom mooy alxuraanu karim moom mooy lislaam mooy sunnaam di sant itam Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa xaadimu rasul Abdullahi wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallama moom bi nga xam ne bis bii tey daf ñuy fàttali ci atum jant bi ne am na tey juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent ci biir suuf muy téeméeri at yu manqué benn ñuy ñaan yàlla dolli ko ay ngërëm dolli ko ay ngëneel yokk ko ay leer
gën a nit leer gi mu fi bàyyi ba mu daj kàpp kaw suuf. di sant sëriñ Mbàkke Abdoulaye ku sell ki ñu ngi koy sant bu baax a baax. cant gi itam dañ koo ànd ak mboolem sunuy kilifa te mooy suñu ñaari waajur yi nga xam ne dañ ñoo meññi tuddee ñu ay tur yu baax ñun ñëpp yar ñu ci yarul islaam jàngal ñu sonn ci ñun lool lu ne ñu daj ko ci ñun ngir ñu baax. ñu leen di sant bu baax a baax. kàddu gi itam dama koy yëkkati ak samay mag ak samay rak suñuy doom suñuy jarbaat ba ci sax suñuy sët. kàddu cant yi du sama kàddu cant man kese waaye ñooñ ñëpp laa ko àndal di seedeel ñi ci jataay bi ak képp koo xam ne di nga gis kàddu yi di ko di wala nga dégg ko gis jëmm yi mooy ñu ngi sant bu baax a baax sunuy ñaari waajur di leen gërëm bu baax te di leen ëmbal yërmande ju yaatu ci suñu biir xol ak cant koo xam ne yàlla rek lañ koy seedeel ak roogu sell gi sëñ Mbàkke Abdoulaye mi ngi teg ci yoonu yàlla. di sant sunuy mag ni ñu ko waxee léegi ndax dañuy wax ne maanaam nit lépp lu mu mën yàlla boole naa ñu la taxaw jàppale la. suñuy mag yu góor ak yu jigéen dañoo teete uuf ñu jiital ñu topp suñu ginnaaw di ñu taxaw nag di ñu bàyyi xel ak suñuy waajur. kon cant googu du suñ cant waaye suñ cant ñun kese waaye ñun la ak ñoom ñoo ñëpp. waaw sëñ Mouhamadou Diba sëñ Ousseynou Diba sëñ Abdoul Ahad Diba boo leen tuddee rek tudd nga suñuy mag yu góor soxna Kumba Diba soxna Anta Diba boo ko tuddee tudd nañ suñuy mag yu jigéen. dañ ñëw uuf teete ñu taxawuñu dañuy jàppale mënal ñu lu bare bari ba noppi itam jiital ñu diñu taxawu ci yoon wi nga xam ne dañ ciy dox fekk ñoom ñooy suñuy dëgërlaay ñoom ñoo ciy suñu dëgërlaay. di sant itam suñuy rakk bu ñu tuddee alxaaji Diba sëñ Cheikh Diba sëñ Mamor tudd nañu góor ñëpp ak soxna yi foofu mën naa am ñu fàtte soxna Aminta soxna Fat Diba soxna Ndey Maguette bàyyi kenn ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ak di leen gërëm. di leen di sant bu baax a baax ci taxaw geeg lépp. di sant itam Cheikh Diba di ko ñaanal ñu koy sant bu baax ci taxawam ak jàppaleem ci yu bari yal na ko suñu borom gën a dëgëral te gën koo kàttanal. kon kàddu jant yooyu dañ koy doon feddali rek di ko seedeel sunu borom ak itam waa jataay bi yëpp. waaye di jël cant yooyu yëpp nag di ko teg ci loxo yi Cheikhuna sëñ Mbàkke Abdoulaye ku sell ki di ziare sëñ Afiya Buso itam mi nga xam ne mi ngi ci jataay bi di kilifa ak jataay bi di kenn ci kilifa yi nga xam ne cheikh bi sëñ Abdoulaye daf ñu boole ak ñoom yéen nag di sëñ Bachiru Mbàkke mi nga xam ne daf ñu boole ak daf ko boole ak ñun ak sëñ Abdul Qadir moom it xat tax teewul ci jataay bi ñoom ñëpp ñu leen di feddali ak cant waaye itam di jël cant yooyu yëpp itam di ko teg ci seen loxo ngir ñu jàllale ñu ko. bu loolu weesoo itam ñuy sant mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi muy góor ñi muy soxna yi ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp. léeg-léeg itam xel day fattu mën nga am loo fàtte waaye mbooleem waa Patte d'Oie Buldeuse gépp cité des impôts bii ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax ci dëkkandoo gu rafet gi nga xam ne suñu borom boole nañu ko muy dëkkandoo gu rafet. moom itamit ziar boobu ak nuyoo ak cant googu bu ñu ko tegee ci loxo yi waa daayira Taysirul Asir rek mu àgg ci ñoom sëñ Mouhamadou Gueye di kenn ci ñoom sëñ Baxawi Sam di kenn ci ñoom. ñu leen di jotalal suñu nuyoo ak suñu cant ci mboolem suñu dëkkandoo yi nga xam ne ñu ngi fii ci Patte d'Oie ak suñu mbokk taalib yi nga xam ne ñu ngi fii ci Patte d'Oie Buldeuse. bu ñu fa jógee nag jàll fi nga xam ne moom mooy Parcelles Assainies unité 10 ak Parcelles Assainies gépp ñoom ñu ngi leen di seedeel ak cant ak ngërëm. bu ñu jëlee cant gi ak ngërëm yi teg ko ci loxoy Abdoul Mujib Dramé sëñ Abdoul Mujib imam Abdoul Mujib Dramé imam Modou Mali Ngom sëñ Dagour Mbaye mu àgg ci mbooleem jullit ñi nga xam ne ñu ngi unité 10 muy collectif des musulmans ak mbooleem dëkkandoo yi nga xam ne ñu ngi unité 10 di ay dëkkandoo yoo xam ne itam daanaka ñun ak ñoom benn famille lañu. lépp lu mën a doon dañ koy ànd ak ñun ci ànd gu rafet boo xam ne lépp la koy laltaay pas-pas bu set bu sell lay doon te lépp itam suñu borom tabaaraka wa taala moom mooy tax. di nuyu itam imam Sall moom it mi ngi nii teew daanaka waxuma ko sax waaye moom moo teew di imam ci unité 11 di sant itam bu baax maanaam waa unité 7 waa fondation Cheikhul Khadim ñu ngi fii juróom-ñaari at yoo xam ne ñoom it jamono bu nekk ñu ngi ñëw ci bërëb bi ñu ànd itam seen safar bi ñuy def ñun ñoo leen koy defal waaw di safar boo xam ne sax am na ñoo xam ne duggee na ci lislaam ñaar itam kon gis nañ leen ci jataay bi ñoom it ñu ngi leen di seedal ak cant
di wax rek ne jotaay bi tamit mbokk taalibe yi nga xam ne dañ ko ànd ak ñoom di mbokk muridullah yi nga xam ne dañoo bokk nekk ci keppaaru ku sell sëñ Mbàkke Abdullah moom it bi cant gépp rek day delluwaay tam ci ñoom ndax suñu borom dañoo boole loo xam ne mënuñu koo séddoo te moom mooy pas-pasu ànd jaamu yàlla sàkku ngërëmal yàlla sàkku jege suñu borom tabaaraka wa taala kon jotaay bi jotaayu sëriñ Mbàkke Abdullahi la ku sell ki moom moo ci joxe ndigal waaye itam mën naa ne dimanche bu jot wala bu jotaan jotaayu dana am fii ci bërëb bi dimanche jotaayu muridulaa day am fii yàgg na ëpp na ñaar fukki at mën naa ne mat na ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne ci lii rek la ñu nekkuñ ci leneen te moom ci boppam moom moo ñu ci suuxat moo ñu ci yar kon itam jotaay bi jotaayam la dañ ko daan def dimanche bu jot fii ci bërëb bi ba ci parcelle boobu ñu nekk bii nag bii ci jotaay muridulaa yi nga xam ne dafa ubbeeku ci ndigalal ku sell ki sëriñ Mbàkke Abdoulaye ñu ngi jéggalu kàddu gi xaw naa tasaaroo xëy na yëg-yëgu xol bi ñuy waxee moom moo tax bu dee mawduu bi ñu doon waxtaane léegi mooy manhaju tarbiya bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom mooy méthode bi nga xam ne ci la doon yare ak meloo murid saadix loolu itam lépp mi ngi ci njàngalem sëriñ bi mi ngi ci ay mbindam mi ngi ci ni mu yare woon mag ñi mu leer nañ mu doon nag loo xam ne lu ñu war di waxtaane la fii jamono toll ndax jamono toll na foo xam ne dafa jaxasoo te dafa pëccëxoo lépp a jaxasoo ba buñ moytuwul dañuy jaawale mbir yi sëñ Cheikh Diop andi na ko léegi Sëriñ Tuubaa yoon yi mu doon tegee awoon ci ak mag ñi bàyyi ko fi ginnaawam mooy yoonu lislaam bu set wecc bu leen naññ di alquraanul karim di njàngaleem rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te lépp day delluwaat ci li suñu borom doon wax ne wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim wooteeb suñu borom moom mooy jëme nit ñi aljanna waaye ci kaw tegu ci aw ci yoon wi nga xam ne moom moo di siraatal mustaqim suñu borom bi mu wootee yoon woowu dafa jël leeru gindiku googu ak yoon woowu def ko ci mursalina yi nga xam ne moom moo leen waajal Seydina Muhammad suñu borom ne ko waxal ne innani hadaani rabbi ila siraatin mustaqim diinan qayyiman millata ibrahima hanifan wa ma kaana min al mushrikin waxal yow Muhammad ne man mii de suñu borom tabaraka wa taala gindi na ma ci siraatal mustaqim di yoon wi nga xam ne mooy yoonu moom ibrahima mu sell ma bokkul woon te mëstoon a bokk ci ñuy bokkaale yàlla yoon boobu la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aw ndax yàlla suñu borom mursalina yi yàllaa leen niital ci leeri hidaayam hidaayatu tawfiq yàllaa leen ko defal moo tax mu wax ko ne ko wa innaka la tad'u ila siraatil mustaqim yow da ngay woote gindee jëme ci siraatal mustaqim mu ne ko nag ñi nga xam ne gëmuñu bi àllaaxira nag ñoom ani siraati la naakibuun ñi gëmul yàlla gëmuñu bis penc ñooñu mooy ñi aw ci ñàll yi nga xam ne fa muy teere wal iyaazu billah moom mooy sawara kon ñoom yonent yi mursalina yi anbiyaaw yi kummul awliyaaw yi suñu borom moo leen defal hidaayatu tawfiq gindi leen ci bëbb tëbb ci seen xol leeru gindi ko googu ba pay nag digal leen nag ñoom ñu gindee ci yoon woowu moo tax suñu borom di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa kunta tadri mal kitaabu wala imaanu walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibadina daa di ko ci tegal ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim siratillahi allati lahu ma fi samawati ma fil ardi ala ilallahi tasirul umur yoon woowu nag moom mooy alxuraanu karim mooy lislaam yonent yooyu mursalina yi yàllaa leen neet liital ci leeru gindiku googu kumbala awliyaa itam bi ñu ñëwee suñu borom def ci ñoom leeru gindiku googu garanti seen mbir nga xam ne ñoom seenu yoon dafa ne coow ba ci ngërëmu suñu borom ba aljanna ba jege suñu borom tabaraka wa taala kumbala awliyaa yooyu Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne ci weeram la ñu nekk ci la bokk bi mu ñëwee dundam gépp ci loolu la léppam ci la ko jeexal sëñ Tuubaa dundam gépp ci gindi jaam yi teg leen ci yoonu siraatal mustaqim mooy manhaju tarbiyaam nga xam ne bi mu wootee ñi ko wuy si ñoom ñooy muridina saadiqiina yi seen melo mooy melo ku bëgg ñu bëgg yàlla ñu jublu yàlla ñu jug xam ne yàlla leen bind moo leen moom moo leen indi ci kaw suuf te duñ fi sax ñu nam ma dajeeg moom ci ngërëmam bëgg jubóog suñu borom daal di wër nag ku leen ci mën a teg suñ borom dafa leen tawfeexu ñu dajeeg kummul awliyaa yooyu ñun nag loolu la ñu suñu borom tabaaraka wa taala defal ci sëriñ Mbàkke Abdoulaye ku sell ki suñu borom loolu la ñu defal waaw suñu borom daf ñoo defal tawfeexu gindiku jaare ko ci moom muy loo xam ne yaatu na lool daanaka boo ci bëgg a leeral doo xam fooy tàmbalee léeg-léeg itam doo ci bëgg a sori ndax ormal nitu yàlla ndax moo dafa ne teg ne teel dal waaye léeg-léeg itam maanaam doo mën a ñàkk a leeral ndax maanaam sa diggante ak suñu borom dafay laaj gore ndax dafa am ay jamono ñu gént rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu yàgg na loolu ëpp na fanweeri at ci ren loolu jiitu na 96 bi ñu ko géntee ci bërëb bi ñu ko gént
dañoo dem ba gis bërëb boobu bërëb bu mel noonu muy bërëbu sëñ Mbàkke Abdoulaye ñu koy xaarte génnagul li ñuy wax tamit suñ borom lañ ciy jël seede li may wax suñ borom laa ciy jël seede gént googu laaj naa ko ay nit ñu bari gént googu itam dañoo ginnaaw géej goo xam ne bu sànnee ab duus dina dem li jàgg sànniwaat duus xaw ma loolu muy firi ba niñ gisee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu ñu bëri def nañ ko gént nañ rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tawfeex la goo xam ne yàlla defal na ko ñëpp kon xëy na defal nañu ko ñu ngi koy sant waaye lañ ci ràññee mooy bis bi ñuy ñëw di ziare sëñ Mbàkke Abdoulaye pour la première fois bërëb bi noonu la mel kon loolu benn tegtal la Daaru Mooti ñu am ishaara bu leer ci aaya alquran ci sootul najmi fa a'rid an man tawalla an zikrina walam yurid ila alxayaati dunia loolu sondeel bu daanu ci samay dossier la lakk ci yu bëri ba lakk sama befem waaye la ruy dafa ruy ba ci aaya bi aaya 29 fa la yem ma gis nag ne lii kon jublu suñ borom la jublu yàlla la jaamu yàlla la ci jamono yooyu nag la mu suñ borom wanale ak sëñ Mbàkke Abdoulaye fekk itam ci kooru 1995 gént naa ko li tax ma ne gént naa ko mooy gént kooku dama koo topp ba lañ ma digaloon si gént ma ñëw mu digal ma ko ci buntu Abbas Ndaw ma am jëmm jëmm a gis mu toog Frankulaay comme ni mu koy defee ma jug ko mu woo ma ñëw mu ne ma weeru koor wi na nga def istighfar juróom-ñaar fukki junni keroog ba mu matee itam guddi ko dama gént di dem penku di aji màkka nam demee lépp maa ngi koy teewlu comme tey ba ci Jaalibatul Maraaxi bi ma yor sama poos ma dem di dem ba gisee ak moom comme wanale ak moom itam ñoo nekkandoo woon Daaru Mooti muy sama wëllëre ñu doon weccente ci xam-xam ma koy jàngal mu may jàngal ndax yenn tomb masaalik yi avant ko doon jàng téere Sëñ Abdourahmane yi mooy moo koy gën a nafaral may ma koy jàngalaale français ñu weccee ci arab bi bu ma déggee dina xam ba muy dem Touba itam ma ne ko boo demee Touba ti wax laa ko waxe woon man xaw ma tax ma wax ko suñ boom dina la fa wane rek nit yàlla bu mag bu la teg ci yoonu yàlla loolu laa ko waxoon xaw ma itam lu tax ma wax ko lu ko jiitoom ne woon naa ko Sëñ Abdourahmane boo fa demee dina la may téere bu mag mu dem fa Sëñ Abdourahmane jox ko Irwa u Nadim mu ne ma yow de li ma waxoon am na man it damay wax ni mu demee rek xaw ma bi ma koy wax itam lu tax ma ko ma dem Touba gisee ak moom mu ne ma yow de la nga ma waxoon suñ borom defal na ma ko gis naa ku ma teg ci yoonu yàlla dama kooku de ab xawsu la ba mu ma ko waxee ci saase itam sama xol da koo nangu sëñ Mbàkke Abdoulaye keroog bi ma njëkk a tuddee mbiram ca saase sama xol da koo nangu waaw sama xol da koo nangu fekk itam jamono yi tawat naa diir bu yàgg waaye keroog ba mu gisee ak moom toogoo ak moom mu digal ma istixfaar bi ma ne ko nii laa ko génte woon mu ne ma ba nga ko géntee da nga koo jëfe boo ko jëfewutoon duñ gisee ci kaw suuf ba tey damay toog di teewlu gis bu keroog su ma gisul woon est-ce que danaa ko gisaat sama dund ndax dama jëmm jooju laa gis àllarba mu ne ma ñu dem fa suba ma xëy di ko xaar mu fàtte ma dem ba ci ab diir xelam dem ci man mu ñëw dab ma ci boori kër buntu sëñ Xaadim docteur bu Daara Mooti ci lañ fa ànd dem ba ni ma sëñ bi leer lay ndigal li ma ne ma waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu mu nekk ubbeeku bëri yërmande tabe loolu yaatu ba ku muy jëflanteel day mel ni yow rekk sax yaa ko am fekk ñëpp ko am ndax yërmande yàlla la ma ne ko nag man daanaa dégg sëñ Sàmbe radiyallahu taala anhu muy wax fathul akbar waaw ma xemmem ko loolu bëgg ko nag waaye ngir gën a mën a jaamu suñu borom mu ne ma waaye am na fi lu am solo la nga xam ne daf ma màggalal pas-pas mu ne waaye nag yéen sàkku leen gërëmal yàlla ndax gërëmal yàlla mooy lépp xanaa xamoo nit ki lépp lu muy sàkku su ko amee loolu moo di ak payam nga xool kon ci saa si jubbanti na suñu pas-pas ndax nit ki lépp lu mu fas ba tax muy jaamu yàlla loolu lu mu rëy rëy wala lu mu tuut tuuti bis boo ko amee rek ma yow yàlla wàccoo na ak yow kon ci saa si man jubbanti na suñu pas-pas ba léegi ngërëmu suñu borom di suñu yite keroog jaare matak dama am mbégte loolu ba tekki ko jox ko ndax mbégte xool ak ni mu redressé sama pas-pas ci bëgg suñu borom ittewoo ngërëmam sàkku ngërëmam mu digal ma digal yi bi ma ko digalee itam ñaan gi mu ñaan waduur laa ci dégg wax naa ko ay nit ay jamono yi ba tàyyi waaye itam la may jógoon ci tawat keroog laa ko mujj yëg waaw keroog laa ko mujj yëg li may wax itam samay mbokk am nañ ci seede lii tamit dama koy def rek ngir santee ko suñu borom seedee ko itam jëmmi suñu borom rek tax ñun bu digal ñu wérdul maaxuus saxaw alxuraanul karim dogu xasida yi ñu jox ginnaaw gi naafila fukki rakk alxames bi ba alxames bii di ñëw bi ki topp alxames bii nag ba bi ki topp nga def ko ñaar fukki rakk ginnaaw gee ba alxames bi ki topp nga daal di def ginnaaw gee fanweeri rakk ba alxames bi ki topp nga def ko ñeent fukki rakk boo àggee foofu nag dañ ko mën a yemale foofu soo defee naafila ba noppi teg ci subhaana zil mulki wal malakut subhaana zil izzati wal jabarut subhaanal hayyi lazi laa yamuutu subhaanal quddus rabbul malaa'ikati wa ruuh téeméer jox ma ndigal yëpp naafila yoor faatiha yi ngay def suba gi maam ci anam gu mat sëkk tax ko alxuraan bis bu set nag saa yu kaamil bi jeexee ma tàmbale beneen
mu mel nag ku maroon naan lool ndax lu jiitu ma koy gis façon jaamu yàlla bu nekk daanañ ko def daanaa jàng nóor daare ne ci ab jataay daanaa jàng xidma ci jataay teg ci mafatul bishri rom naa sukuru la daanaa le ko jàng ay lim xasida yu bari dañ ko daan jàng ay dogu sàbbal yu bëri itam dañ ko daan def lu bari ba yéen ngay tëdd ñoo la li ngay def lim bi soppi ko defal lim nangam waaye lim doon wax ne yàgg na ne taxaw te boobu gisante wuñu ak seen jëm loolu am na luñ ci xamadi as tuut luñ ci xam kon kàddu yi sant la ak seede ak maanaam gërëm ak ñaan suñu borom mu saxal ci ànd ak moom li ñu àndee ak moom nag mooy ni ñu ko waxee mu dem nag ba moom ci boppam mu boole ñu ak mbokku taalibe yoo xam ne ngir ñuy ñëw ñuy jaxasoo ak ñun ngir ñuy soññante ci ñu gën a téye ndigalu suñu borom yi ñi ñu àndal loolu la ñu àndee ak ñoom mooy di soññante ak ñoom ngir ñu gën a téye ndigalu suñu borom bi seen dox ci suñu borom gën a yéwén ñu gën a jege yàlla gën a am ci ay cër ci moom te loolu moom moo ci suñu tegtal ndax da nga daan ñëw nuyu ko yaram bi tàng jër ba mu leer na ne kii dafa tawat bu waxee ñaari baat noyyi daal di àggala mu leer na ne kii dafa tawat te teewul mu lay recevoir 7 heures du matin man 7 heures du matin laa ko daan ziar damay julli fajar jumaay daaru jël fa 7 place ñëw su mu wàccee ci arrêt kii usine xorom dox dem ziar ko 7 heures du matin te man léeg-léeg waxtu yooyu day fekk may dalluwaat moo tax moo fa jógee jàll ci sëñ Bassirou Mbacke bi ma diggalee ab diir ginnaaw gi la ma booleeg sëñ Bassirou Mbacke xamal ne ma suñ borom tabaaraka wa taala mu askanal seen dul ceewam walastu daa di ku ñuy boole ne ko boole ko ci ñu gën a jege suñu borom ci kaw suuf loolu la ko wax ci ëgg ba lii may wax lu wér la te itam du ñun kese loolu mbooleem ñu ànd ak ñoom la tawfeexu Serigne Touba la gu yàlla wàccee ci kaw suuf ci jamono jii ndax wax dëgg bi ñu leen di xam fekk na ñun jàng nañu suñuy waajur yar nañu ci jàng ba ñu xam loo xam ne mën nañ cee jaamoo yàlla di góorgóorlu ci bëgg lu baax moo tax biñ ko gisee dañ koo xemmeem amuñ ci moom sago fekk na ñun tolluñu woon lu dul ci xelmate ak mbaax ndax dëgg yi pas-pas bu sell boobu taxul ñu xam ko loolu Cheikh Mamadou Boussa bi moom lay junj léegi nga xam ne mënoon ngaa tàbbi ci leneen doo ko xam waaye luy gën di dem gis tawhid bu sell bi nga xam ne dafa dëppoo ak alquranul karim dëppoo ak njàngaleem rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama dëppoo ak njàngaleem Serigne Touba muy jëmm joo xam ne tam yërmande ji dafa yaatu lool foo ko takk weesu na ko jëmm ju baax mooy sëñ Mbacke Abdoulaye jëmm ju am yërmande suñu borom waaw ku tabe ku rafet ay jikko ku bëgg Serigne Touba ba jeex tàkk waaw léeg-léeg sax bu lay digal dana di nga mën a def nangam nga xam ne day bañ sax mu nekk lu xaw a impératif te loolu lépp yërmande moom moo ko waral mel woowu nag moo nekk itam ci sëñ Bassirou Mbacke moo nekk itam ci sëñ Jili sëñ Afiya mboolem sang yi ñoom ñëpp loolu nekk ci ñoom sëñ Mbacke Abdoulaye mooy koo xam ne boo àndee ak moom ba mu jox la ndigalu suñu borom yi nga téye ko sa xol bi siritu rëy ak kiñaan du ci nekk day dagg bu ci newoon tamit day dagg al kibru wal xasadu moom keneen waaye yow dagg na deret ja set na wecc sa xol sa deret set na weex tàll ba ku la xool day gis sa jëmm di nes na ci moo tax ñii dama gént ñu ne ma demal wax leen leer bi ñii dañ may gis naan ma gis nañ ci yow nangam ñii na sëñ Touba ci boppam lañ gént mu boole ñu ak yow fekk man bañ may gént man maa ngi nelaw kon man gisuñ ma damay xam ne leer gi may dund moom la ñu gis ci maandu yàlla nag may ma leeral leen sëñ Mohamed Diop bii noonu la Mbàkke laa dem ñaari yoon laa ko romb lundi mardi mercredi mu fekk ma sama nekk damaa xëy jàngale ji wàcc bi may romb nuyu ko dama wàccee nuyu ko damay gont nuyu ko dama wàcc nuyu ko mardi mercredi bi may jàng sootu xaafir bi ma sëñ Mbàkke Abdoulaye digal ginnaaw tàkkusaanu àllarba mu fekk ma sama nekk dama yow xaw ma lan la waaye dama laa gis rek soppa la ma ne ko soppoo ma dafa am loo yëg rek mu ne ma lan ma lekk tegtal ko leer gi mu xëy alxames bi dem fa fekk sëñ bi jàpp ginnaaw gi la ko gis mboolem ñi ñu sóob ci yoonu yàlla kenn lañ ci campagne ñun xëccuñ ci kenn ñun dañoo jàpp ne dañoo loof lompañ néew kattan ñàkk wér suñu fekkee suba sax wóoruñu ñu bëgg yàlla nag ba jeex tàkk mën a jaamu ñëpp nag ngir yàlla kum mën a doon jàpp nañ ne balaa ñuy am gërëmu suñu borom yow dag ñoo gërëm loolu lañ jàpp ba mu des iblis nag ak munafiquuna yi jàpp nañ ne kuy mbindeef ci kaw suuf balaa ñoo am ridwanullahi akbar da nga ñëw gërëm mooy tax ku ñuy jëflanteel muy ku ñu sëñ bi booleel ak mbokk taalibeeg doomu aadama ak dañuy jàpp ne war nañ laa liggéeyal dara ba am ngërëmu suñu borom ci yow loolu nag ci sëñ Mbàkke Abdoulahi lañ ko jàngee kañ lañuy faatu ñoruñu ñun li ñu ñor mooy nekk ci liggéeyal suñu borom la ca des ñu bàyyee ko suñu borom loolu mooy suñu mbir ñu ñëw fii nag am fi dëkkandoo yu baax fa la ñu nekk itam noonu mbokk taalibe yi ñu nekkale tam
loolu rek lañ nekkee ak ñoom. loolu nag mooy suñu yittee liggéeyal yàlla ba bañ fi bàyyi ko te lépp luñ jëfal yàlla itam yàlla nañ ko yàlla nangul. waaye mboolem ñi nga xam ne itam ñi ngi teew ci jataay bi ak ñi amoon yéene li moom dama koy wax maanaam dañ leen di santaloo suñu borom ndax yàlla am na bunt yum ubbi yoo xam ne ci kaw suuf jëpp jëf ju fa jaar jëm ci moom yàlla da koy nangu te jenn jëf bi yàlla nangu la ca borom di amee mooy njéggalu suñu borom. sëñ Mbàkke Abdoulaye jëmb la joo xam ne ni mu mel defu ko boppam li ñuy gis itam lu tuuti la ca kamu dool ci biir leerug suñu borom gu mag la boo xam ne wax na ne mboolem yoon bu mursali nag anbiyaaw kumul awliyaaw doon wombatee ci yoonu yàlla mi ngi mel nii ma lu ma ngëpp ci sa mbërëdu baaraam yi. kon ku suñu borom xamal la lu yaatu ñoom am na ñu ma fa àndal ñoo xam ne ku ci nekk ba ngay dugg keroog mandarga feeñ na am na ñoo xam ne keroog bi muy dugg téeméeralu per ba dana test dafa toj moom fit bi daa rëcc ak yeneen mbir yu bari yooyu sax boo ci dee dugg day mel ni xëy na wane leneen waaye kàddu day am foo xam ne ak cant faw nga biral ko te jëmbi yàlla rek nag tax doo ci jublu leneen waaw doo ci jublu leneen lu dul wax ko ngir jëmbi suñu borom tabaraka wa taala léeg-léeg sax mën ngaa jàpp ne ki tax ngay wax li ngay wax mën na koo bañ a neex ndax ay mbiram da koo doxañ téye ko waaye tamit yow suñ borom ngay xool ak itam feeñal cant jëmale ko ci suñ borom tabaraka wa taala lii may wax itam dañ koo ànd ak mboolem ñuy àndal muy suñu rakk ak suñu mag ñun ñëpp nag suñ borom jokkale ñu ak sëñ Mbàkke Abdullah ñuy ay jëmm yu baax jëmm yu set jëmm yu sell yoo xam ne dañoo jaamu yàlla ba seeni xol li leen ñor ci kaw suuf mooy liggéeyal yàlla ci jaam ñi loolu moo fees ci mboolem ku ànd ak sëriñ bi te dëggal la nekk ci sa xol mooy jaamu yàlla ak liggéeyal suñu borom ci jaam ñi ci kaw suuf ba nga fi bàyyi ko waaw kàddu yooyu lañ ne woon nañ ko yëgate xëy na dafa xaw a tasaaroo li ñuy wax tamit xëy na nosuwul xëy na wax nañ ci loo xam ne waruñ koon wax waaye lépp lu ñu fi wax itam lu wér la te suñu borom lañ ciy jël seede sëñ Mbàkke Abdullahi yoon bi sëñ Cheikh Ahmadul Khadim awoon ak kumbalu awliyaa yi boo tuddee sëñ Tuubaa tuddi ko Cheikh Ahmadou Tijaani Cheikh Abdul Qaadir Jilaani Maaruful Karxi Tayfur ibnu Isa Abu Hasan Assaasi mboolem awliyaullahi yi nga xam ne ay awliyaullahi lañu yoon wa ñu awoon yoon boobu la sëriñ Tuubaa yeesalaat boo xam ne ba baabullahi lam yakku murtajaa ne buntu yàlla bi tëjul yàlla buntam tëjul yàlla lu fi am lu ne yàlla ko gën a am gën koo nekk te wuute nag ak mbindee famille bokk la ñoom lenn jamono ji nag bëri na lu ñuy woote wala lu maarifa xam yàlla du mbirum asamaan du mbirum lawil mahfuus du mbirum alquran du mbirum suñu borom mbirum seytaane la ñi ci yàlla gindi itam dañ koy ël di leeral ndax seytaane dafa teg ci kaw suuf ndëgg sërëx yu bari yoo xam ne ngir yeewu ci yombul waxuma la ak di ci tàbbite doo ko yëg loolu nag moo fees ci kaw suuf xët bi mu njëkk a def moom ci boppam la yàlla digal ko sujjóot ngir weer ko mu bañ suñ borom dàq ko yërmandeem mu defiyee suñ borom ni ko sëñ Cheikh Diop doon waxee léegi la aqudanna lahumu siratakal mustaqim la wax suñ borom dinaa galandu ci yoonu wu jub bi dinaa leen dikkee ndeyjoor penk kanam ginnaaw ndeyjoor càmmoñ danaa fexe ba li ëpp ci doomu aadama yi duñu sant yoon woowu nag iblis doo xam ne da ciy galandu moom it sàkk na yeneen yoon yoo xam ne ci la nax nit ñi la ci njëkk dafa nax suñu maam aadama ci biir aljanna ne ko ndax du ma la tegtal garab goo xam ne moom mooy shajaratul xuldi wa mulkin laa yablaa boobu mi ngi woo aadama ci yàllaal boppam xam nga loolu ku ne xam ne ne shirku billaahi la dem na ba def ci xolu aadama ne yàlla daf koy soxla daf koy iñaane te boo lekkee ci garab gi di nga mel ni yàlla kon mi ngi puus ci pexem gu bon aadama ngir mu bëgg a mel ni yàlla loolu ku ne xam ne ne shirku billaahi la tawxid bu yàqu la ñu ñëwaat ci kaw suuf haabil ak qaabil lii sëñ Mbàkke Abdoulaye moo ñu ko jàngal mu indiwaat fa kañaan ak soxor jóge fa gis ko ne dégg nga wudd suwa yaxuus yaw ak nasr ñooñu ñu doon jaamu la ci biir benn temple boo xam ne dañ leen yàllaaloon ba loolu bokk na ci li tax suñu borom indi woon tuufaan ba ci jamono yonent yàlla Nuux ndax bokkaale yàlla gu méttee méttee moo amoon suñu borom daal di raaf dénd bi waaw daal di indi ndox mu bëri moom mooy tuufaan bi nga xam ne moom mooy ci jamono yonent yàlla Nuuxee jamono jii nag bunt bi seytaane ubbee moom mooy li ñuy wax ay xeet yi xam yàlla yoo xam ne lu ci bëri pas-pasu Firawna la ak Namruus nit ki dem ba jàppee garab gi yàlla mbott mi yàlla ginaar gi yàlla lépp yàlla moom yàlla lépp lay mujj jàppee yàlla ku ne xam ne ne loolu la laa ilaha illallah muhammadu rasulullah di nafyu laa ilaha amul benn yàlla illallah bu dul allahu loolu mooy dëgg-dëgg tawxiid leneen lu waay fas lu dul loolu ci saase sa xol yàqu na te day mujj nekk dëkkuwaay boo xam ne seytaane ak jinne shayatin dañ ci ñëw dëkk boo jaamoo yàlla du nangu jikkooy ñaaw yi ñëw dëkk fa
nga sonn sonalaate loolu moo dal Iblis daa sonn waaye dafa sonalaate mboolem ñi aw yoon itam dañoo sonn ndax du ñu noppalu iñaan dafa métti ku ne xam ne ne kibru dafa diis yàlla rek ko attan ku rëy da ngay sonn ndax maanaam ku la tiim nga yaakaar ne yaa ko war a tiim ñëpp la war a jox cër loolu dafa métti alxasad muy kañaan dafa tàng jër moo tax yéen bi di wax ne day lekk jëf ju baax ne sawar di lekkee mat ku ne xam ne ne kon sawara la day ndax misaal bi nag wane ne lu tàng jër la ku rëy wala mu iñaan day sonn du noppalu te itam du am jàmm yooyu nag bokk na ci li koy njëkk a dindi li maanaam soobu ci yoonu yàlla bokk na ci li muy njëkk a dindi mooy loolu am pas-pas bu sell ci yàlla tey diggal yàlla yi di jaamu suñu borom di dem boole koog maanaam jege yàlla am ay cër ci moom yàlla nañ suñu borom gën a dëgëral yàlla nañ yàlla jéggal yàlla nañ yàlla yërëm yàlla nañ yàlla saxal ci yoonu njub saxal ci yoonu siraatal mustaqim bi nga xam ne ci la ñu nekk ànd ci ak sëñ Mbàkke Abdoulaye ak mbooleem kilifa yi boo ko tuddee itam tudd nga mbooleem rek kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yoonu murid ak ci lislaam bi yëpp di yeesal ak cant jëmale ko ci ñëpp wa aaxiru da'waana alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.